gàddaay sallallahu alayhi wa sallam yemoo 1973. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbàkke bis bi sëriñ bi sañcee Touba juróom-ñeenteelu bis ba la gane àddina mi ngi gane àddina Mbàkke Bawol bi mu amee juróomi weer Cheikh Mouhamadoul Fadilu rakkam ju tedd ja gane jamono bisu Kazu Rajab fa Daaru Salaam sëriñ bi nekk na Touba juróom-ñaari at moom Cheikhul Khadim toxoo fi nag dem Mbàkke Bari Jolof ci néegam bu barkeel boobu di baytal mahmuuram ba ci Daaru Xudoos di jàkkee sëriñ Mbàkke mat bi xam ngeen ne foofu la doon defee lixtikaaf boobu mënoon def sax na fa juróom benn weer ci Mbàkke Bari Jolof tubaab bi doo koo jàpp moom sëriñ bi ci atum 1895 yóbbu ko ci géej gi atum jëy sasin te mooy 1313 ginnaaw gàddaayu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dellu si ko gaawal la 22 novembre 1902 mu dem gànnaar yenti at atum 1903 la fa dem ba atum 1907 mu ñëw Jolof am fa juróomi at jóge fa ñëw njaareem 1912 xam ngeen ne Jolof ba mu fa nekkee moom Cheikhul Khadim nekkoon na fa ak noonu mu daan nekkee mbooloo moom nga xam ne nekk ak ñoom tamit mokkal alxuraan nga xam ne day wax ne ko ñu mokkal alxuraan ko ci tawat wala dara bu ñu yóbbu sax dañuy indi keneen fa la wut sëriñ bi nekk foofu ci Jolof sanc fa Daaru Xuddoos at ci at moomu ci la sëriñ Abdou Xuddoos Mbàkke gane jamono ñu maam Thierno wax ko sëriñ bi ko nañ ko tuddee Abdou Xuddoos ndax boobu la sëriñ bi sanc Daaru Xuddoos sëriñ Abdourahman moom maam Thierno borom daal tam gane jamono fekk sëriñ bi sanc Daaru Rahman muy kër yooyu mu amoon ci Jolof sëriñ bi ne kon nañ ko tuddee Abdourahman loolu moo indi tur yooyu weeru tam xarit atum Dasasin te mooy 1330 tolloog le 12 décembre 1912 jumaay Njaaréem tàmbali nañ ko bisub altine ca yoor yoor doj wa sëriñ bu mag bi moo ko teg ci loxol boppam di dul ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci maamu koor atum wal sasin te mooy 1336 yemook le 11 novembre mi ngi noppi nag bisu àjjuma moom jumaay Njaaréem ci weeru tam xarit fukki fan ci 1918 atum bam sasin fi ñu ko tàmbalee ak fi mu settee nekk na juróom-benni at ak juróomi weer ak juróom-benni fan lii moo di moom lañ ci def ci xaalis sëriñ bi defoon na ci xaalis ngurdu 273 996 562 francs loolu la sëriñ Tuubaa ci xaalis ngurdu moom jumaa Njaaréem xam ngeen ne jumaa Njaaréem tamit benn taalibe moo ko jëndoon jox ko Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ bi door a làqu nag ñibbi Tuubaa moom guddik àllarba atum moom sasin di ñaar fukki fan ci tam xarit atum moom sasin te mooy 1340 ci ginnaaw gàddaay Musaa sallallahu alayhi wa sallam di la 5 juillet 1927 ci atum tubaab lii ma wax nag moom sëñ Alsaan Jaxate neen la bu sëñ Tuubaa dikkoon jamono sax du ko weddi lii ma wax ni loolu tëj mbir mais lii ma wax ni sëñ Tuubaa sax bu ñëwoon jamono du ko tuxal xam ngeen ne liggéey jumaay Tuubaa jooju soxna Faati Ja Mbàkke doomi sëñ Tuubaa ju tedd ji te di taawam nee na juróom-benn nit lañu ko jëkk a wax moom liggéey boobu bi ko sëñ Tuubaa bëggee muy liggéey jumaay Tuubaa sëñ soxna Faati Ja Mbàkke nee na juróom-benn nit la ko sëñ Tuubaa jëkk a wax ndigal jumaa ji fa Daaru Salaam itam la leen ko sëñ bi waxee muy borom Daarul Muxti maam Cerno rakam ju tedd ja ak sëriñ Gaawaan ak sëriñ Mbàkke Buso ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha ak sëriñ Balla Coro ak Cheikh Massamba Mbàkke ndax booba ñaari kàngamam yi di Cheikh Modou Ndoumbé Xabaan ak Cheikh Ibrahima Fall baabu ñu bi booba ñoom ku ci nekk dafa am mission bu la sëriñ jox xam ngeen sëwul ne sëñ Tuubaa da ko doon liggéey boo xam ne moom rek ko ci doon dugub ci sëñ Tuubaa doon jëfandikoo ci dundam ci tool sëñ Modou Ndoumbé rek lay ñëwee wala tool Cheikh Fall sëñ Tuubaa mosu nekk dugub keneen nee na li ma mën a jëfandikoo mooy lu leer mooy Modou Ndoumbé koy liggéey wala Ibrahima Fall moo tax ñoom sëñ joxoon ne mission boobu Cheikh Ibrahima sëñ bi ne ko deel wane sëñ Modou Ndoumbé ne ko deel liggéey ndax liggéey bu sell bi mu bëgg mën ko dugal ci islam yow yaa ko mën a liggéey noonu lañ doon doxee ci wax loolu nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne moo bind lii ma leen di wax nga xam ne lii moom ku ko dégg xam ne du mbindum nit bismillaahi bind bismillaahi bind dënd bi bismillaahi bind bi bismillaahi bind dënd bi bismillaahi bind sa bopp jaar fu sew wàcc ci xalu sew wàcc te du yàq dara ci sa nguur loolu suñu tubaab moo ko bind ci xalima loolu nag xam ngeen ne moom dootu bi sëriñ bi def na ay kiimaan yu bëree bëri ci gànnaar xam naa waxtaan yi dañuy tëb foofu ngir jàllale ko ba benn yoon ci wàllu gànnaar bi ndax gànnaar tam yaatu na daanaka doy na conférence Seexul Xadiim waxoon na li ma sama borom digaloon ngir ma liggéeyal ko ci moo di juróom-ñaar yii mooy di ci gën a siiw
ci li ko boroom joxoon ne kon na nga ko liggéey ci sa jamono te lu ci manque ci loolu tam na nga ko battale muy lan juróom-ñaari yi ba ci jëkk mooy nee na yàlla sama borom subhanahu wa taala dafa ma liggéeyloo ci kalimatu laa ilaha illallah ba noppi liggéeyloo ma ci muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na liggéeyloo ma ci islaam liggéeyloo ma ci lambiyaw yi te moo di yonent yi ak awliyaw yi te moo di wàllu yi ak junnul ilaahil xaalibin te mooy malaayka yi gën a jege suñu borom ak kaxabatulaay muy néegub yàlla ba léegi nag liggéey naa lépp ba mu des kaxabatulaay booba sëriñ bi matal na li muy wax ni matal na liggéey yooyu képp yi ne ko borom bëgg ba mu des kaxabatulaay ci la ko suñu borom joxe na ngir mu liggéey kër ko jumaa fi Tuubaa waaw xam ngeen ni jumaa jooju doy baax sëñ Musaa Ka bind ci bind yu bare sëñ Musaa Ka daf ne bi muy soññee màggal gi buntu boobu bi mu ko ubbee rek la daal di jumaa ji ndax daf ne ñeenti fan ci aw safar na ñëpp jóg waaj bi safar ngir bambara bi xa safar laa waaj bi Ahmadu Mbakki muy màgg safar comme sëñ Musaa Ka wax mu ne bu ñëwatee na ñëpp teew ñuy tudd yàlla dafi géew bu dégg bëccëg bu kenn boo nan tagg Ahmadu Mbakki jës mburu xulóob mu xaddimaat mu waayi bokki ñu yaat ñu jox ko gaa yi neexi ba ñu tagg Ahmadu Mbakki ñun mel ni ko jox kis bi sëñ Musaa loolu lu muy jëriñ mu ne murit ci màggal sëriñam lay amee lépp ngërëm ba mujj jekki fa këram di nuru Ahmadu Mbakki indi aaya ba ci alxuraan fa man yu asim urumaat lay foofu xayrun dafa naa kamil ba loolu wax sëñ bi ne fa man yu asim urumaat yàllaa ko wax lii du Koraan leerug sëriñ bi day royaat ci leeri Ahmadu Mbakki ñu ne ko sëñ Musaa ndax lan mu ne bi addi ijlaal si wax la baam wax ba ñëpp seex ku màggalul sëriñ bi feex lu seeru Ahmadu Mbakki màggal gi ñëw mu mel ne màggal ba nga koy def ci di ko defal su day am barab boo koy ñu ne kon ci jumaa ji la ñuy woote màggal bi ndax dañ daan màggale fu ne allah jifal doom ju te dañu ne nañ ko indi Tuubaa kuy santale borom Tuubaa borom da ngay jël màggal gi fekk si ko Tuubaa indil ko foo ko mën defee baax na waaye indi ko ba ci borom ko gën loolu sëñ Fallu kon moo indi màggal gi Tuubaa mu ne màggal gi laa leen di xibaar yéen ñi demul te di xiyaar te nar a dem di fas yaar ngir jëmmi Ahmadu Mbakki muy màggal ñu ne fu ñu koy màggale mu ne ci jumaa ji ñu mel ne ñu sëñ Musaa jumaa ji kañ lañ ko tàmbali mu ne jumaa ji xam la jëy sësin la ñu ko def ni ab machine làmmiñ wi laal ko nas sësin maay séeré Ahmadu Mbakki fukki fan ak ñaar ci sawaal ci nas sësin la ñu ko naal rëdd ko ajjuma ñu laal jumaay Ahmadu Mbakki fukk ak juróom benni sawaal lañ gas paxam ya wuti gaal mel ne bërëm yi di rijaal yu sopp Ahmadu Mbakki nit ak juróom benni sawaal digg wuti tabaski mbir ya dox di ajjumaati maa ko wax maay séeré Ahmadu Mbakki ñu mel ni jumaa ji kon àgg na ñoo ko ba àggee nag sëñ Musaa mu ne malayka yi dañoo ñëw mu xarab yi ne ñëw léemu ko ba noppi ajjuma ji del sëñ Fall soog ko biir mu ne jumaa ji mu ne jumaa ji mu ne ajjuma ama jax sasin la ahlu badrin léemu si jumaa ji waaj leen julli si jumaa yi Ahmadu Mbakki noonu la jumaa ji kon sëriñ bi liggéey yëpp am na si kaaba gi sëriñ bi di ko liggéeyal borom daal di woolu nag Cheikh Mamadou Moustapha loolu daal ne ko jumaa ji kon yow Cheikh Mamadou loolu sa waru ga reew na nga taxawee jumaa ji daal di wax sëriñ Mbàkke bi ne ko yaa koy won xet yow loolu laa am sase xam ngeen sëriñ Moussa maxtu moom mu daan takk saa bu ne wax ko ci waxtaan yi maxtu moom mu daan takk mag ñi laaj ne mas naa wax mag ñi ci tëj ne ndax maxtu ñu may takk mbaa foogu leen ne alxuraan ci nekk ñu ne ko moom Mbàkke moom naan ko def mu ne nekku mbaa foogu leen ne xasida ne ci maxtu ñu ne ko moom lañ ko def mu ne nekku mbaa foogu leen ne gàllaaji ji nekk ñu ne ko moom lañ foog sëriñ Moussa nekku ñu ne ko ñu nekk mu ne juróomi dénkaan yi ma sëriñ Tuubaa dénkoon moom laa jël dugal ko ci maxtu mi fu ma toll di ci teg sama bët nga xam ne li wax moom danaa ko def doonte dama doon faatu sama bakkan tëdd ci biir dama koy battale ñu ne ko Modou Cheikh Modou Fall juróom yooyu la sëriñ Tuubaa battale lu mu doon mu ne bi ci njëkk mooy naa ko tabaxal jumaa ci Tuubaa te mooy rabis taji bal tukaamil maanaam yi la daa Tuubaa la bi ko duf naa fi ko bun yaanam naa ko tabaxal jumaa ci Tuubaa ñaare bi nag moo di ñaareel tabaxal jumaa ji mooy bu sëñ bi li ñu tudde jëmam su génnee àdduna naa ko indi Tuubaa loolu moo ko ñaareel ñetteel bi mooy bisub màggal bis bi mu ñëw Tuubaa mu bisub màggal Daaru Xudoos ñu daan ko wax màggal sëriñ Sam Mbàkke mu ne bis boobu itam naa ko màggal mu ne ñeenteel ba moo di sëriñ Tuubaa teg na ci ne yoonam bi ba keroog àdduna tukki ku doonul mag doo doon xalifa doo ko jiite ku mag rek ci yoon bi yaa koy jiite mu ne loolu moo ko ñëw mu ne juróomeel ba nag moo di doomi sëriñ Tuubaa yi yow Cheikh Moustapha yow sëriñ Tuubaa man sëriñ Tuubaa maa ngi lay xamal ne la sama doom yi ma fi bàyyi te jur leen muy juróom-benn fukk juróom-benn am ci faatu génn jamono am ñu fi ne nekk ca ëllëg di liggéey sa bopp ñenn ñi def fii ñooñu lu yàgg-yàgg bu kenn jooy ne bu fi sëriñ Tuubaa nekkoon du ma am na
loolu lañ sasoon Cheikh Moussa moo nekkoon ci max bi kon sëriñ bi liggéeyam gi noonu la doon doxale ak daañ moo tax mu woolu ñooñu ma la wax Cheikh Mbacke Boussa mu ne ko yow yaay joxe xeb la Cheikh Massamba Mbacke ak borom Daaru Muxti ci borom jumaa ji noonu Cheikh Moustapha mi ngi teg xeer wi le 4 mars 1932 raay bi mi ngi jeex 1931 jumaa ji li ci jiitu ci mbay juróom benn téeméeri barigo la sëriñ Madi Basila moo ko bay loolu moo jiitu ci liggéey jumaa ji sëriñ Madi Basila alal moo jiitu ci li ñu liggéey jumaa ji camarul saa nag jumaa ji nag war a taxaw ñu ne kon ginnaaw jumaa ji nag kon faaw tubaab yi ne ko daal li nga xam ne moo war a ñëw ci matériel tubaab moom dara attunu ko du may saxaar sëriñ Moussa ne kon nañu gasum raay tubaab yi ne ko raay bi nag day am problème da ngaa bëgg raay sëriñ Moussa ne waaw ñu ne kon nag dañ ciy def fukk ak juróom yow Cheikh Moussa fi muy lëggeel sëriñ bi nag ci jumaa ji tubaab yi teg ko ci ay sart bokk na ci lii ne ko fukki sart yi ak juróom de moom boo ci des gannaaw da nga koy bind signé ko te bu ci des gannaaw nag dañ lay jàpp sëriñ Moussa ne nangu naa ñu ne ko indil raay bi Touba muy benn jël maneebari muy ñaar maanaam maneebari ci liggéey yow Modou Sa yàlla di jël sëriñ Moussa ne nangu naa ñu ne ko dee leen fay sorne sëñ Modou Sa ne nangu naa tubaab yi ne ko amul na nga naan samay taalibe bi liñ liggéey daf nañ ko addi da ngay nuy fay xaalis bi mu jaar ci suñu loxo ñu jox ko ñu liggéey sëñ Modou Sa ne nangu naa ñu ne ko dee leen dundal sëñ Modou Sa ne nangu naa ñu ne ko dund bi nag du nekk ay ceebi gerte ki laax ndax liggéey suuf la dafa metti ceeb moo leen dundal sëñ Modou Sa ne nangu naa ñu ne ko du doon ceebu gerte yi itam de ceeb bi day am ndawal sëñ Modou Sa ne nangu naa ñu ne ko day am yàpp mu ne nangu naa mbooloo mi ciy liggéey dañ leen di jël seeni tur ak seen tur day ak seen tur yi bàyyi sëñ Modou Sa ne nangu naa ñu ne ko ku ci tooñ yow Modou Sa yow lañ jàpp sëñ Modou Sa ne nangu naa ñu ne ko dañuy identifier booloo seeni këy kenn ku ci def dara yow lañu jàpp sëñ Modou Sa ne nangu naa léegi muy juróom-ñeenti bi limu nit ñi ñu ne ko 1500 personnes junni nit ak juróomi téeméer moom ngay indi ñuy liggéey ci raay bi te yaay indi mbooloo mi sëñ Modou Sa ne nangu naa loolu moom xaj na ci wëj liggéeyu jumaa ji Cheikh Moustapha laaj maam Cheikh Ibrahima Fall 100 personnes ne ko Ibra Fall te muy taalibu sëñ Tuubaa nag bu mag dama indil ma téeméeri nit Cheikh muy 100 personnes Cheikh Ibrahima jox ko 130 personnes téeméeri nit ak fanweer ba mu ko jox lu mu ko wax dane ko Moustapha téeméeri nit ak noonu ak fanweer ñuy liggéey jumaa ji ko deema indi keneen loolu la Cheikh Ibrahima toll lim ba Cheikh Moustapha soxla woon borom Daaru Muxti moo ca lim booba ak maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm a ngërëm borom Daaru Salaam ak Cheikh Massamba Mbacke bàyyi si Mouhamadou Diop ak bu baax moo ko mottali muy liggéey bu ñoo liggéey ci jumaa ji kon liggéey jumaa ji kon yooyu noonu la tare noonu la ci Cheikh Modou Sa taxawee ba loolu jàllee itam ñii ñoo ko doon liggéey ñii ñooy tubaab yi daan liggéey jumaa ji tubaab yooyu fukk lañu ak benn ka ca njëkk mooy kan mooy Babou Kajoor ak Róona ak Bisinato ak Kokkiyo ak Kokkino ak Marianine ak Galina ak seen barbu ak Mondi ak seen ardo ak jaal Italie ñoom ñoo doon liggéey jumaa ji maçon ya ñii la woon Badara Njaay Samba Ndaw Saliou Gueye Saliou Gueye ñaari yoon la Saliou Gueye bu mag bu ndaw ñoo nekkoon chef maçon yi mu des ferrailleurs yi moo di ñi Samba Ñang Sëriñ Ndaw Modou Seck Ibrahima Gueye Sakho Boy Issa Faye dëkk Darou Salaam Ibra Thiam ak Mandooy ñooy ci ferrailleurs yi doon liggéey chef maçon yi nekkoon na Laytu Njaay ak Puy ñoo nekkoon chef maçon yi doon liggéey jumaa ji booba Cheikh Modou Fadel moo fi nekk nga xam ne jumaa ji bu ñu koy liggéey daana joxe juróom-benn fukki kaar ak ñeent juróom-benn fukki kaar yooyu sëñ Fallu daan joxe ak ñeent kaar apport la woon muy naan natte mu natte juróom-benn fukki ak ñeent ngir mbooloo bi lu mu liggéey sëñ Fallu boobu ci jumaa ji ngir jëmmi sëñ Fallu juróom-benn fukki nit lañu ak ñeent bu ko dee kaar bu nekk taxawee lii bëri ci pepp loolu lañ daan wala def ko cere jumaa ji sama sëriñ sëñ Fall Modou Mbenda moo ma nettali maa mi sëñ Cheikh Anta Fall moo ma nettali làmmiñam ni ma moom daana liggéey jumaa ji mu ne ma genn góor bu sant Fall moom daan sarax saako sëpp ñu koy def ci ñeex mi nga xam ne sëpp ñooñu la ñuy def ci ñuul bi ñu liggéey ko dox
xorom ko moom la ñuy sife cere ji bu ñu sëñ bi sarfu saaku sëb bi ndox mi kese la ñuy sife cere ji ak xorom noonu la ko sëñ Aliou wax ñuy liggéeyu jumaa ji ñett nag daan woon na ci bàyyi Ceerno Fall jumaa ci la bokk sëñ Aliou Fall Modou Mbedd maa ngi sëñ Cheikh Anta Fall mi ci la bokk am na keneen ku leen ñetteel sëñ Aliou nag moom ñeneen moo leen tax rek daanu ndax ñee dañoo daanu ba ak si kii moom nag ñuy ñëw di daanu xeer bi moo ko kal moom sëñ Aliou moom foofu la tax sëñ Aliou moom wax ci lam ñam ne ma Modou ma ne ko Fall mu ne mbir moomee day boo liggéey jumaa ji ku ca bokkoo ca liggéey waxuma ngay bind saafara mbaa téere waaye loo bëgg ñu def moo tax sëñ Tuubaa du kenn yàlla na ko yàlla fayal yàlla nu yàlla fayal sëñ Tuubaa ci daal gi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ Tuubaa bi daataa ko ñëw amoon na ay ponkal yu fi amoon na ñu doon xeexal lislaam amoon na ñu doon xeexal aada amoon na ñu doon xeexal suuf amoon na ñu doon xeexal baat ñii la ci tubaab yi sànq Cheikh Omar Fouti Tall à 1796 làqu na ca bànni gar la ko tubaab yi rek 1864 Maba Jaxu Ba Daaru Somb ci 1867 Ahmadou Sayxu Ba sa Samba Sadio li ko daanee ci 1875 Lat Joor Ngoone Latyr Diop le 26 octobre 1886 lañ ko daaneel déqale Alburi Biram Penn Jéeme tubaab yi daane ko doosa 1902 Alburi Njaay le 6 octobre 1800 moom itam 86 la ko tubaab yi daane Almaami Samori Touré pour ba ci njolli la ko tubaab yi dugal sa war waa ko rey ca pour ba ci 1900 Birama Cissé njolli lañ ko reyee moom itam ca pour ba Ceerno Souleymane Baal ak Abdoul Kader Kane 1767 la tubaab bi faagagal jële Caam Waalo 1823 la ko tubaab bi rey Mamadou Lamine Dramé ak Lamine Couto à 1827 Serigne Malamine Sarr jàngal nañu bari ci Mbàkke ak ci sang yi damel teeñ Amari Ngoone Ndeela moo ko rey moom itam moom Mamadou Lamine Sarr moom jàngal nañu bari xam-xam sàmbaloo bi préjé booy tubaab yaa ngi ko daane gaaru tubaab raay baa nga jaar ci digg dënd ba jéeri joor dee la tubaab yi daane ko Buliyaama te mooy sugeer gédeel Kumba Dàgg tubaab bi daaneel ko Jaawaandu Tanoor Boñ tubaab bi daaneel ko Ngaabu ma koddu Yaande tubaab bi daaneel ko Jaxaaw jafe yàlla tubaab bi daaneel ko Ngay Njaay xam nga kon tubaab bi daanaka jeexal nañ booloo ñu doog ne rëpp nag seeni loxo nag ne maami Sëñ Mbàkke Madina yow lañ bëgg rek a faat ana ñi ca tubaab yi rayaat gannaaw ñooñu mooy almaami Ali Bukar ma Gabon la des dañoo fetal doom almaami Ali Bukar waaw dañ ko yóbbu Gabon doom ñu dóor ko fetal mu daanu may sa biige Ngóone njaari déem ak façon comme daan wala ñu koy wax faruxati moo waral bu ñu naan maam seen wala ñu naan faruxati ak njaari déem moom day mbokkam seex bi moom itam ndeysaan tubaab yi ko daaneel ndeysaan njaari déem mosa mburi déggeen koddu jille la ko tubaab yi daaneel moom ñoo xam boole dameel sàmba yaay dong moo ci xaru faal ma nga xaru des ndar moom Xaadimu Rasuul nag ama ay sësin te mooy 1311 la ne duma jaamu ku dul yàlla ama jëy sësin mu tàmbali liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Xaadimu Rasuul nee na loo bëgg a def na nga jiital xam-xam loolu la ko wax moom si nee na loo bëgg a def na nga ci jiital xam-xam ndax xam-xam mooy dimbali doomu aadama ci tey ak si ëllëg soo ko amee da nga mucc soo ko amul da nga mën ngaa loru tey àdduna ak alaxira loolu mooy lan wa kasratul ilmi bi xëyri adabi jaalibati il asawata bi da ngeen sàkku xam-xam bu baax a baax te loolu nag moo di xam-xam bu ànd teggin day wommat borom rek yóbbu ko ci fitna alxuraan wax na ngeen wattu réy-réylu ndax réy-réylu am solo te loolu mooy lan wala wal kibriyaa u fi samawati wal ardi sunu borom dafa bañ koy réy-réylu sees boobu di réy moom ku ci toog yàlla dana la sunu borom tabaaraka wa taala wax na ci hadiisu qudsi yu nee na ko doy daal benn wàlliwu man yàlla ci wàlliwu yi yàlla yi man déclaré naa la guerre man borom subhanahu wa taala kon ñu jéem a sax ci lu baax maa ngi jéggalu bu baax a baax li ma yéenoon ci waxtaan ëpp na loolu yàlla na yàlla ci ñu dégg topp def ko ci yéen bi jaay iman ay sama saadatu xarabu samsun tuwaari wax say ahmaaru wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ku baax ku ñaan yaa fi sëñ bi yaa fi sëñ bi ñaan tàllal leen sëñ bi ñaan waaw bismillah no